sëñ bi tey la màggal ma ne ñaata yoon ngeen ndékki 3 fois la nu ndékki mburoog lan ngeen ndékkee macha allah mburu ak ay bagaasam ñu ne déeta waay ñu ne déeta waay ga ñu njatt ñoo laax yoo xam ne waaye ñu ne déeta waay ñu ne déeta waay ganaar yi traversé waa lii yëpp ndékki la ndékki laa la waa kon añ bi moom fu mu toll fi mu toll añ ñu ne njoñ ginaar yi fu soxna yi toll ak soos yi soos yaa ngi kii soxna yaa ngi ci waañ wi mais ku xamul fi nga jëm nan ngay def dellu fi nga jugee comme nuñ koy waxee. pour nga dem ci équipe bi neexoon na wala metti woon na méttiwul woon en fait. biñ la woo est-ce que affaire bi neexoon na la ouais je pense kuy réaliser ay rêve am. man moom ni may waxee nii maa ko tey yow nag ni ngay waxee ci yow la bokk wala yaa ko tey si man la bokk quoi. ni ma lay toppandoowee nii metti na la am na lu ma métti. kon nga baal ma mais ci yan moment nga nekkoon ci équipe bi ci moment yu neex wala yu metti ay moment la yoo xamante ni c'est des moments que tu vas te perdre ou c'est des moments que tu dois rester fort, tu vois, pour te relever. bi nga gisee sama vidéo bi da nga doon reetaan wala da nga doon jooy. bon dama doon jooy. yow nga ne ba nga nekkee xale loo doon def. man bi ma nekkee xale am 10 ans damaa toog moom yàgg ne courant léegi mu coupé. courant léegi mu coupé yow mi. man mii billahi barke borom tubaab. mais loolu xanaa da daan tombé rek. tombé benn yoon lay doon dama ko doon def ba sama yaay tere ma ko. waaye léegi waxal courant léegi mu coupé. courant léegi mu coupé. courant léegi mu ñëw.